Daaru Bakhoum TV. Daaru Bakhoum TV. antal muqiitu laasi xalaqtani raqadan bila isaabin ilal jannaati yàllaaw antal asiibu laasi qad iktafaytu bi anil idaa wal aasaa wal kaddi yàllaaw antal jaliilu laasi saaxa jalaalatu ilaa siwaa naali daarayni yàllaaw antal kariimu laasi xaqutali karaman duniyaa wa uxraa maat tafsiir yàllaaw anta raqiibu laasi baanat siyaanatu كليتي أنسي ورلوان يا الله أنت المجيب لاسين قادا بخيرانا إجابة منك لي لاخترت يا الله وإنك الواسع الباغي ولي أبدا توسئة بالإبق يا الله أنت الأكيم الذي أبلغتني لسوى مزائني وما أو تسوء يا الله أنت الودود الذي خاد موادته لسرمدا بريلا والقرب يا الله أنت المجيد الذي بان مجادته وخدت لي منك مجدا فاخ يا الله وإنك الباعث المبقي بلا ضرر كويتني جملة الأقدار يا الله. lan ngay tàggatoo. waaw di sant rek di ñaanal suñu sang bi suñu borom guddal aw fanam te wéral ko di sant mbooloo mi fi teew yëpp rawatina waa daayira Hizbullah muy soxna yi nga xam ne ki démb ba léegi depuis alxamis ba léegi ñu ngi fi nekk ci liggéey bi di togg ko yàq wax dëgg yàlla ñu leen jaajëfal bu baax yéen di leen sant bu baax di leen ñaanal suñu borom kàttanal leen te dimbali leen taxawu leen ba seen lii nekk ab télé ngeen ñëw di ko ànd ak ñun ci barki Cheikhul Khadim barki Maam Cheikh Rafal barki Cheikh Mor Fassa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax bu ko defee ñu daal di mën a jël beneen bokk taalu bi rek salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Ibra ñu ngi lay siyaar bu baax a baax da ngay siyaar bu baax waaw yow moom kenn defe naa kenn du la wax télé bi kenn du la wax kër gi ndax xam naa ni miin nga gaay yi ndax yaa ngi ci kon ñu bàyyi la nga nuyoo rek ñu fekk la fii nga xamante ni bi yaa ngi sa kër Serigne tey soxna yi ñëpp ngi fi nekk ci waañ bi nekk ci gàmm gi kon ñu lay siyaar bu baax di la jaajëfal bu baax di la laaj naka gisee gàmm gi waaw gàmm gi doon ñu ngi ziar gaa yu baax yëpp waaw waa daara jëwriñ gaa yu baax yëpp ñoo leen di ziar ñoo ngi ziar alaaji mi leen fi yebal te am na pas-pas lool ci mbir mi ci gàmm gi waaw ku dégg ba day sonn ci gàmm gi pour nu affaire yi neex rek chaque jour Daaru Bakhoum TV moom site bi la boo xam ne gaa yu bëri ñoo ngi koy rafetlu waaw man tësat bi moo ko solee ba léegi gaa naa foo jëlee tësat bi naam kon loolu rek alaa daw mi na ko wax loolu tax sox la lépp sëñ bi la rek waaw fii nag moom mooy daara Hizbullah mooy daara Sëñ Cheikh Bakhoum Hizbullah gaa yi ngeen di gis góor ñeeg jigéen ñi depuis maagal gi gàmm gi taroo ba léegi gaa yi ñoo ngi ci guddeeg bëccëg dara luñ leen te ñoru leen dul bis bi jàkk loolu rek moo leen soxal gaa yi ngi futi ñu nekk si waañ yi ak soxna yi guddeeg bëccëg dégg daanaka ba ay une heure ñoo ngi si waañ bi di xoole soble si ak affaire yooyu waaw gaa yi daal wax dëgg yàlla ñëpp a bég ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp a kontaan si gàmm gi waaw wax dëgg yàlla neex na moo ngi dox neex na bëri na xam naa après naa la yóbbu si jawriñ bi si jawriñ daaru xaar ñu dem si jawriñ daaru waaw bu ko defee waaw xam naa gis nañ jawriñ ji léegi waxtaan nañu ak moom bu ko defee Ibra ñu lay jaajëfal bu baax yow ku baax nga mbokkum taalu bi mu baax nga ku nangoo liggéey nga ñu ngi lay siyaar bu baax salaamaaleykum wa rahmatulah soxna si nuyu naa la maa ngi lay def ça va ba yaa ngi si jàmm ñu ngi si jàmm baax ñu ngi sant ñëwoon di leen laaj li ngeen gisee màggal geeg yooyu noonu la ngeen gisee gàmm gi gàmm gi moom neex na lool ñaan yàlla teew ko ay déwén yi déwén rafetu fekkeen bu dana ñëwee ñaan yàlla mel ni déwén rek ay ok jaajëfal xam naa kooku daa mënta wax
soxna si naa def. maa ngi fi rek. ñu ngi lay nuyu bu baax. nan nga tudd soxna Ami Gueye mu soxna na nga def yaa ngi si jàmm baax a baax. maa ngi si jàmm naka gàmm. gàmm gi neex na trop. neex na trop waaw. waaw naka ñu ngeen bindee gàmm gi yaakaar télé bi. neex na trop macha allah. macha allah waaw ñu ñaan di ko teewe ay déwén déwén. kenn bañ a manqué ci barkeb Cheikh Mor Faasa borom Daaru Baax. ñu gis sant nañ bu baax a baax. yéen a ngi ci waañ wi ne ci liggéey bi ku ne xam na ni togg daa metti lool ak naaju tàng wi ak dëkk bu tàng bi ni xam ne noonu ah coono yoobu noonu ñu leen di ñaanal yàlla leen ko yàlla fay defal leen jàmm defal leen tawfeex defal leen taysir ngeen dem bay ànd ak seen i set di ñëw di ko togg si ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ñu ngi lay jaajëf bu baax yaaram ñu ngi lay siyaar waaye sant yàlla bu baax a baax maa ngi siyaar bu baax a baax lay siyaar bu baax a baax siyaar bu baax a baax Mor Diagne ñu lay siyaar bu baax bu fekk la fii ci kër xalifa bi waaw di leen laaj li ngeen def gisee gàmm waaw gàmm gi de wax dëgg yàlla chaque année day gën di yokk ndax heure bu ñëwee rek maam day gën a ala dawme ndax ñett fan yëpp booba léegi ñoo ngi fi dara manqué wut ñu ne si waañ bi ak jëwriñ yi ku mel ni Mame Mbaye maa ngi ne moom si jëwriñ la bokk ñu koy ñaanal sëriñ ki nga doon waxal mu jiite waañ yi presque man ma topp ceeg ñeneen ñi booba léegi daal ñoo si liggéey bi di ñaanal suñ seex bi daal waaw yàlla gën ko fee bàyyi mu yàgg fi lool waaw ndax bu ñëwee si kër gi rek maam ñun nekkuñu ay taalibeem ñun ay doomam lan ay sëtam lan ay léppam lan moom daan kër gaa ngi noonu waaw kon daal kër gi seen kër la daal maanaam mën na ni jamono bu ngeen fi ñëwee gàmm rek maanaam yéen a warloo lépp te noonu la tamit ab taalibe ak ab sëriñ da ngaa war a warloo li nga xamante ne bii nii moom nga jëf la ak sab sëriñ ba nga xamante ne bii lépp lu mu lay sant nga nekk ca lépp lu mu lay tere nga bàyyi ko kon lii ñu ngi leen di jaajëfal bu baax bu ko defee ñu jàll jël jëwriñ jële rek waaw ñu siyaar ko bu baax a baax. asalaamaaleykum wa rahmatullah lii nag moom mooy jigéen ñi moom ñi nga xamante ni soxna Nday bi nga moom lañ dendal nii nga xamante ni boobu ba tey ñoom ñoo ngi si wàll si tàngoor beeg boobu ba tey daal ñoom ñoo ngi si léegi soxna si lay wax si kuréelu jigéen ñi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am contentement rek si gàmm gi di béggee lool sax nag di ñaan si yàlla lépp luñ fi fas lépp yàlla nañu ko yàlla boole si barke maam Cheikh Ibrahima Fall barke Serigne Mor Faasa Baaxum ñi ngi kontaan bu baax nag ñun fi mu ne nii commencé guñ. démb ba commencé guñ nan lay demee maas. commencé guñ. billaahi waaw waaw commencé guñ fi ne suñu yaram tàngagul barke Serigne Saliou waaw waaw noonu la ñu def yéen moom ñun bëgguñu lu rek di togg ñun toog sax bëgguñu ko di togg di jox nit ñi ñuy xewlu rek tam rees ak jàmm si barke Serigne Faasa waaw loolu daal la ñuy loolu la ñuy teewoon. waaw macha allah comme ni ko soxna Ndeye Wali waxee rek ñoo ngi sant bu baax daal di ñaan yàlla ñu teewe ko ay déwén comme ni mu ko waxee daal dañ commencé gun daal lépp daal ca kaw ca kanam. ñu ñaan yàlla tàngoor weeg naaju tàng wi nii ak matt suñu sëriñ walaay tàngoor mu yàgg fi lool yàgg ñoo gunge yàgg ci sunu kanam yàgg ñoo jiite ci barke Serigne Touba barke Cheikh Mor Faasa kontaan nañ. waaw comme ni ko soxna yi waxee rek ñu ñaanal suñu sëriñ bi yàlla yàggal ko fi ta wéral ay cëram macha allah kontaan na dara jeexu fi dara jeexu yéen ñu ngi leen di sant di leen gërëm naaj bi tàng na waaye yëguñu si dara lépp Cheikh Mora Cheikh Mor moo baase Daaru Baaxum naaj bi moom tàng na waaye yëguñu si dara jeexu si liggéey bi depuis kañ lañ fi ñëwoon alxames ba léegi ñu ngi fi te xam naa ne alxames la ñuy ñibbiwaat incha allahu rabbi ñun ñooy Cheikh Ibra fii kër gi mooy kër Cheikh Ibra ñun ñooy donga yi ñooy Cheikh Mor Faasa. ngeen ñi tey moom da ngaa gis say mbokk moom fi waaw comme ni ko soxna yi waxee rek ci kaw ci kanam rek waaw ci kaw ci kanam rek naaj bi tàng na waaye yëguñu ko Cheikh Mor moo ko jar la ko jar a ko jar li ko jarul jëru ko gisoo loolu waaw tàmbaleegul nag Daaru Salaam ba Daaru Baaxum noonu lay demee. waaw lii nag moom mooy seen téléphone. donc may nag kay kon kontaan nañ ma seen dëkk kaw ci kanam ci lu baax. ngeen dugg ngeen abonné ngeen partage waaw ana jërëjëf waaw ana jërëjëf merci ok. fi la xéwal yi nekk ak bernde yi kay wax dëgg yàlla asalaamaaleykum wa rahmatulah
waaw wàññi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax Daaru Bakhoum TV ñoo ñëwoon fii di laaj ci ni ngeen def ak gàmmu geeg yooyu noonu xam naa yéen a ngi ci bernde yi ak ci sedd yeeg yooyu ak ci waajal añ beeg yooyu jëwriñ ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. ñu ngi leen di delloo nuyu bi leen delloo siyaar bi ci bis bi di wax ni ñu ngi ci gàmmu gi jamono yi ñu ngi leen delloo nuyu di leen siyaare bu baax a baax di leen siyaare di leen dokkeel ci bis bi di leen wax ni bis bi moom ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di ci sant sëriñ bi di ci sant sëriñ Touba bu baax a baax di wax ni daal waaj nañ gàmmu gi ba egsi ci yàlla dogal ñu egsi ci te ñu ngi ci liggéey bi nekk ci nekkin boo xamante ni sàkku ngërëmul sëriñ bi rek lañ ci jublu ñuy ñaan yàlla suñu borom mu dajale na ngërëmul sëriñ bi amiin yaa rabbal aalamiin di leen jaajëfal nag da ngeen ñoo xaw a bett waaye li ñuy télé wax dinañ ci sànni ay kàddu kàddu yi cant la kàddu yi ngërëm di sant ñi nga xamante ni ñoom lañu ànd liggéey bi muy mbokki taalibe yi nga xamante ni ngërëmul sëriñ bi rek la ñuy sàkku te saa suñu leen ne jóg leen ñu jóg ngir loolu kon ñu ngi leen di ameelu cant leen ameelu ngërëm lu bokkut ak cant gi ñu séntu ci sëriñ bi di wax ni waajal nañ bis bi ci bépp fànn ndax comme Daaru Bakhoum rek lañ am te yàlla dogal na gan ñi dañu fi ñëw daje si fi ak ñoom ñun ñi di taalibe ñoo leen war a ganale toppatoo leen ci bis bi ba nga xamante ni dinañ sant bu baax a baax daal waaw ñu ngi leen sant yéen tamit di leen jaajëfal bu baax a baax waaw kon bu ko defee rek kon xam naa ñu daal di xool beneen bokku taalibe ñu ko interrogé ko laaj ko comme ni nga defee xam naa yow da ngaa xaw a sonn waaw bu ko defee ñu xool keneen rek daal di koy jox gën a magal rek waaw ñu ngi lay siyaar bu baax a baax ndaka yi tey sëñ bi comme jëwriñ wax na ba pare waaw jëwriñ wax na ba pare maanaam da see mënta ñàkk xam nga gars yi nee nañ li duus si naw yi xaju si cin li kon nag bu ko defee ñu nuyu la nga am kàddu yoo ci tàbbal rek waaw baax na asalaamaaleykum ñoo leen nuyu bu baax di leen siyaare tey jégalu bu baax tey ñaan bis bi ñu yàgg koo fekke suñu jëriñ ñu yàgg fi lool te waaw comme ñun wax dëgg yàlla dañoo baaxoo wax mën a wax gi moom day xaw a kii waaye comme ñu soññante ak suñu mbokk taalibe yi rek ñu xam ni maanaam liggéeyal sëñ bi rek moo wóor lépp lu fi waay di wut si daal na nga ko jàppe liggéeyal sëñ bi rek si yéene am ngërëm ndax loolu moo nuy jëriñ tey moo nuy jëriñ ñoo ngi jégalu bu baax nag waaw ñoo ngi jégalu bu baax di leen sant bu baax di leen ñaan suñu borom gën leen a taxaw yokk leen ba ngeen am amiin yaa rabbal aalamiin ay gën a yaatu daal xarala yi waaw ñu gën a yaatu fépp foo xam ne ñu nga fay dégg télé yëpp ñu fay dégg Daaru Bakhoum TV waaw sëñ Mor Fass Bakhoum moom mën na ko am na ko te yàlla kenn la moom wax dëgg yàlla moom ñu ngi lay sant bu baax waaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax jëwriñ kon bu ko defee mbokk taaliba yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen jaajëfal bu baax di am contentement bu baax a baax ci yéen